dalal ak jàmm ci sun kër gi di sun production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte. salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen indil seen ñaareelu épisode muy histoire bi di seen série soxor ñoo ngi yemoon ak yéen nag fi nga xamante ne wujj Aysa bi jëloon na laalo ji diw ko ci kore yi ba pare wàcc ci suuf woo Aysa ne ko kaay xool gaaw balaa ñii di dem Aysa nag bi mu génnee di dem dañ kumpa li muy xooli ba teg tànkam ci escalier yi si la daanu woon jël bu metti bi mu daanoo jël bu metti nag jóge ci kaw escalier yi ba ci catal escalier yi bopp bi toj mu perte deret ju bari loolu ci noonu si la kii di wujj Aysa yuuxu yi metti ci jamono bi nga xamante ne Aysa moom xam na donte moo ngi dégg tuuti si la yuuxu yi metti boole koo koy jooy ba waa koñ ba yépp génn ñëw ñii ñëw di seetaan si ñii ñëw pour sefi si Aysa ndax Aysa kat jël bi mu daanu metti na loolu ba perte na deret ju bari ci noonu mbokk yi nga xamante ne doon nañ seetaan si am na ci ñëw xamante ne yor nañ numéro Moussa Ndiaye di jëkkëri Aysa si lañ ko woowee téléphone ca fa muy liggéeyee biñ ko woowee si lañ ko waxee ne sa soxna sii di Aysa kat dafa def soog bu metti ndax dafa daanu ci escalier yi jël bu metti loolu ba perte na deret ju bari ci jamono yooyu ñu koy woowee nag fekkoon ne Moussa Ndiaye ci bureau bi muy liggéeyee ñu doon concours benn marché boo xamante ne moom entreprise am ak yeneen entreprise yoo xamante ne ay entreprise yu mag lañ ci réew mi ñoo ko seqoon mais yàlla nag marché boobu Moussa Ndiaye la jagleel ne moo ko gagné suur boobu nag lañ doon feete seen journée marché boobu ñu gagné fas yéene tàmbali liggéey bi te fas yéene see concentré wu def liggéey bu mucc ayib ngir bañ a ñàkk marché bi. mais ci biir fête googu la Moussa Ndiaye jékki-jékki téléphone bi sonné si lañ ko joxee information boobu noonu muy sogu Aysa bi si la Moussa Ndiaye daal di tëbee ci saa si ñaqutooy xipp kanamu Moussa Ndiaye nag sensé na loolu ba di xonk curu mu ñaqutooy xipp ba képp ku nekkoon ci feet bi soo xoolee Moussa Ndiaye sax da nga koy mujjee ragal si la Moussa Ndiaye daw xel yu mat sëkk daal di génn foofu nga xamante ne fi la doon defee feet bi mu dawee génn nag ñi nekkoon foofu ci feet bi jaaxle woon nañ loolu ndax ñoo ngi naan waa Moussa Ndiaye mii lan moo ko dal ak feet bu rëy bii ñu am ak invité yi nga xamante ne ñoo ngi war a ñëw encouragé ñu moom muy génn dem di ko fi bàyyi ak xel yu mu fi dawee ñii di ñaaw njort naan baa du Moussa Ndiaye dañ ko liggéey ndax marché bi kat bëri woon na coow loolu ak i gàllaaj pour nga xeex gañe ay marché lu nekk am na ci daanaka moom politique ñooyam ci noonu si la Moussa Ndiaye génnee gaaw taal otoom daw ay xel yu bari loolu ci tali bi nag moo ngi daw ay xel yu bari yoo xamante ne musiba beneen sax mënoon na ci amaat mais yàlla suturaal na Moussa Ndiaye ba mu àgg ci hôpital ak jàmm bi mu àggee nag si la laaj docteur yi ana kii nga xamante ne mooy Aysa xamal leen ne man maay borom këram si la ko docteur yi waxee ne kii dafa perte deret ju bari loolu ba mu ngi tëdd dans le coma fi mu nekk nag soxlawul benn bruit te gis nañ ne ni nga ñëwee nii da nga ànd xadar dañ lay bàyyi nga toog ba dal dinañ la won sa soxna Moussa Ndiaye nag àndut ak sagom benn yoon ndax dafa tiit ndax doomam ji nga xamante ne moo ngi koy yaakaar te soxna soos di Aysa ëmb ko bis bu ko ñàkkee fan la jëm ak Aysa nekk soxnaam su baax lool si la Moussa Ndiaye aloo daal di wax ne docteur bi kii sama soxna la ñëpp ngeen ko war a tere ba mu des man ndax man lay nekkal bis bu set man ak moom ñooy fanaan bis bu nekk si la docteur bi dalalee Moussa Ndiaye xamal ko ne kii fee mu tëdd ne soxlawut benn bruit te coow lii nii ngay coow su dee traversé ci boppam mën na koo yeewuwaale te bis bu ko yeewuwaalee rek xel mi mën naa dem ndax li muy dégg ci suy nelaw su ko yeewuwaalee day jàpp ne loolu mooy dund réel bi te loolu la doon dund avant ne ko nag fee mu nekk nag moo ngi ci jaam ak salaamam amul benn bruit bi nag bis boo ko fa yóbboo soo soxna su yeewoo dina tàqale ko ak sagom ci noonu si la Moussa Ndiaye daal di givee daal di nangu nag ci la docteur bi wax si la ko Moussa Ndiaye laajee nag ne ko moom dafa tolloon diggante ba ëmb bi yàquwul si la ko docteur bi wax ne ko nag saytu nañ loolu bu baax a baax mais ku nekk ak liggéeyam fii ci hôpital bi ñi nga xamante ne ñooy yor wàllum ëmb ñëw nañ fi ba saytu loolu suba incha allahu rabbi amaana soo fi ñëwee dinañ la jox ay information pour ba xam sa doom ji moo ngi dund ba tey wala ëmb bi dafa yàqu. kii di Moussa Ndiaye nag loolu defoon na ay problème yu rëy a rëy ci bopp bi ba xel mi commencé di jaxasoo ndax bëggul ñàkk ki nga xamante ne mooy taawam mu waroon ko njëkk a gis ci doom tey jii
su nekkee en danger moom dina jaaxle loolu. waaye nag kii di aawa Moussa Ndiaye moo ngi ci wet gi di jooy ay jooy yu metti li Moussa Ndiaye di wax ak docteur bi yëpp moo ngi toog di leen dégg waaye boole kook ay jooy yoo xamante ne dara safu ko ci noonu si la ko kii di Moussa Ndiaye di ci këram daal di koy wax jugal nga dem kër ga ndax sa yére yi taq na deret loolu nga dem sangu ji nga changé doog di ñëwaat ci hôpital bi. si lañ àndee ñoom ñaar daal di dugg si oto dem ñibbi seen kër. waaye nag bii ñibbi ndaw sang ci problème ndax moom moo ngi xalaat ne laalo bi moo ngi ko defoon ci buntu escalier yi te mook jëkkëram ji ñoo war a ànd ñibbi ndax moom bëggoon na jiitu fa jëkkëram pour defar lépp balaa jëkkër jee ñëw. si la ko jëkkër ji àndeek moom bañ agsi mais ndaw si foofu yàlla da koo dimbali suturaal ko ci bi nga xamante ne demoon ba ci kër gi fekk nañ laalo ji nga xamante ne ndaw si tooyaloon na ko foofu mu commencé di wow ba nga xam jëkkër ji ba muy jàll ak xaal sentirul na sax fii daraa ngi fi waaye moo ngi gis ne moo ngi taq deret loolu mais nag xelam musul dañ ne kii di nga xamante ne mooy aawam di wujj Aïssa moo def lii nii Aïssa moom amu ci benn xel ñaar amu ci benn xalaat boo xamante ne jëm na sax ci loolu. wujj Aïssa nag bi jëkkër ji jàll tiitoon na loolu ba ñaqutooy xépp waaye bi mu gisee ne jàll na te dara jotu ko daanuwul defu dara si la gaaw daal di profité woow mi ndaan mi ne ko gaawal jàppale ma ñu fomp deret ji ci bi muy fomp deret ji si la amee occasion fompale laalo ji ba mu set wicci. léegi nag mission mat na te amul benn trace bi mu naroon a am yàlla dimbali na ko ba amu ko. si la jëkkër Aïssa sangoo ñëw wax ko soññ ko pour ñu ànd demaat hôpital mu ne ko demal dinaa la fa fekk ndax man kat sama yére yi dafa taq deret ak koro yi ñu doon fomp te xam naa ne Aïssa wér na trop te ay mbokkam doo nga fa nekk te yow mi nga xam yaa jëkkëram yaa ko war a gën a jege. ci noonu si la kii nga xamante ne mooy jëkkër Aïssa daa ne ko waaw kon après nag ma fekk hôpital si la daal di jël otoom daal di daw xel yu mat daal di dellu fee nga xamante ne mooy hôpital bi. kii nag di wujj Aïssa tëju na ci néegam fecc ba xolam sedd taal misigam wàññi ko ba mu yem ànd ak misig bi fecc kontaan loolu si la woowee nag kii nga xamante ne mooy xaritam bi nga xamante ne moo ko jox idée yu bon yi yëpp pour mu def ko Aïssa te xarit boobu nag yoonam nekkul ci sëy bi waaye jëf ju bon moo sax ci xol bi ba kum gis mu koy def donte yoonam nekku ci dalay jàppale. ci noonu si la ko woowee wax ko ne suñ plan tëral nañ ko ndax Aïssa daanu na jël bu metti ba nekk ci diggante dund ak dee yaakaar naa sama borom kër ci kanam tuuti dina ma woo wax ma ne faatu na wala su ñibbi dina ñibbi si indaalee jooy su ñëwee jox ma information ne kii di Aïssa faatu na. mu ne ko li ci gën a neex nag mooy maa ngi dégg docteur bi naan kii su moytuwul si yeewoo day perte mémoire ndax lim perte ci deret ci bopp bi dafa bari lool. kon daal man sama mission li ma bëggoon am naa ko ndax kii su deewu tamit su jugaatee dootu jariñati kenn dara te sama borom kër xam naa ko mënta nekk ak nit koo xam da koy déranger. kii di xarit wujj Aïssa nag ci noonu si la ko waxee nag daa nekk waaw kay dugalaat beneen idée ci bopp bi ne ko kon toogaay amul ndax kii mën naa bañ a dee te tamit mën naa yeewu nekkaat ci sagoom ndax yàlla kat lu ko neex lay def daa ne ko nag dama lay yóbbu sama benn maara su ko defee ñu liggéey ko mu daal di dof su dee feebar bi jug na ci su yeewoo tamit ak dof lay indaale su ko defee kenn du la ci foog kenn du la ci yaakaar dañ naan daan ba mu daan woon moo ko jàpp. wujj Aïssa bi nag ñemewul loolu ba tax na mu ne xarit bi am na ñoo xam soo leen liggéey mën naa këppwaat sa kaw moo tax man Aïssa mi ñemewu ma koo liggéey jëmale ko ci sëriñ ndax jamono yi nga xamante ne daan naa jéem a wis dara ci kër gi sax dama daan sonn loolu si la ko waxee ne kii ma lay yóbbu ku man la te maanaam du la wax sax naan la demal mën naa am dina am danaan la force dina am daal koy may fit nag ba nga xamante ne kii di wujj Aïssa am na fit loolu si la ànd ak moom yóbbu ko ci sëriñ boobu noonu ci bis boobu nga xamante ne Aïssa moo ngi hôpital jëkkër ji moo ngi hôpital ci guddi googu kii nga xam ne mooy wujj Aïssa fanaandu ci kër ga. si la demee nag ci compte banque bi récupérer xaalis bu bari ndax compte banque bi nag jëkkër ji da koo créé woon pour famille bi ba tax na da cee tàlli di ci def xaalis bu bari di leen wax ñoom ñaar luñ soxla rek nañ ko jël foofu compte bi ñoom ñaar ñëpp lañ ci autorisé woon pour ñu ci jël bokkut ak compte bi nga xamante ne si la salaire entreprise bi di génn muy ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal compte bi da ko créé pour moom ak famille am kase ba tax na si la kii nga xamante ne mooy wujj Aïssa dem récupérer fa xaalis bu bari guddi googu nag si la ànd ak kii nga xamante ne mooy xaritam bi dem ci dëkk bu sori loolu sax boo xamante ne ay séeréer dong ñoo fa dëkk ak i ñaankat yu mag a mag a mag bañ agsi ci dëkk ba nag si lañ laaj fan la kër ki nga xamante ne mooy kër diw
mooy kooku nga xamante ne mooy def njabar yi. mais li gën a yéeme bañ leen wanee kër gi bañ dem ba dugg ci kër gi dañoo dugg si rek kooku di xamante ne mooy def njabar yu bon yi daal di koy joxoñ ki nga xam mooy wujj Aysa daal di ko dangaa bëgg ma rayal la sa wujj bii di Aysa daal di jaar ci turu Aysa wala dangaa bëgg ma dofloo ko wala lan nga bëgg ci moom waxal gaaw ma defal la ko ndax yow laa doon xaar ci suba ba tey yow rek yaa ma tee fatu. bi mu waxee loolu nag kooku nga xam mooy wujj Aysa dafa tiit loolu ci xam-xam bi mu gis ba foofu mu taxaw sax da koo saw ba mu tooy xëpp ci la ki nga xamante ne mooy borom xam-xam bi di njabarkat bu bon bi daal di koy reetaan yu metti daane ko nag lii nga def jaaxaluma te bul ci rus ndax nekkul première fois la fi nit taxaw ma wax ko lu doyewaar nii mu daal di tuur ndox am na sax ñoo xamante ne def nañ fi lu raw tuur ndox mooy dem kawi na. si la leen nag yuuxu foor ne leen kaay leen toog ñoom ñaan ñëpp ñu daal di pat-pati daal di lox daw gaaw daal di toog bi ñu toogee nag si la leen laaj lan ngeen bëgg ma def ko ci yii ma leen limal. wujj Aysa nag mu ngi doon xalaat ray ko mais bi mu demee bay wax nag xarit bi xam fi mu jëm da koo feemu ne ko noppeel ne ko kii suñ ko reyee day sedd ci moom loolu ndax war naa dundaat ci àdduna bi ay dund yu metti léegi dag ñu koy defal mu dof bu metti ndax moom mu ngi lalu hôpital te su yeewoo di nga xam ne dañ koo liggéey dañ naan dafa perte mémoire rek. si noonu nag si la borom xam-xam bi daal di reetaanee daane yéen a ñàkk fayda ak fa ngeen jógee ba fii ngeen dofloon di dong moo leen fi indi doo leen bàyyi ma rey ko. ci noonu mu ne ko déedéet rey day yomb ci moom loolu ndax kii bëgg nañ muy dund gu metti suñ kanam ñu koy xool di ko reetaan te du ci man dara. si la borom xam-xam bi génnee téeméeri pusa génnee ab bopp mbëtt daane ko nag bopp mbëtt bii lu tax ma génnee ko fas yéene ko cee jaarale kii dafa nekk ku wowle te dafa nekk ku am bopp loolu. léegi nag ma leen di laaj ba xam da ngeen a bëgg mu dof boo xamante ne du leen sonal te yenn saa yi dina nekk seen biir di waxtaan wala da ngeen a bëgg ma def ko mu dof ba doppooral maanaam koo xamante ne yenoon nay dàllam koo xamante ne daal ku ko gis di nga xam ne kii dof original la. si sëriñ bi xaajale pusa yi def ko juróom fukki pusa ak yeneen juróom fukki pusa soo ko boolee mooy nekk téeméer su la ko waxee nag juróom fukki yi su dee moom laa jëm ci boppu mbëtt mi dina dof boo xamante ne mën na leen a bañ a sonal yu metti yi mais su dee téeméer bi dina dof boo xamante ne dina leen la jël ci kër gi. ci noonu nag si la ko wujj Aysa bi daane ko waaw kay boobu laa bëgg ndax sama jëkkër noobul la te mësta bëgg bruit su ko defee nag su dofee dof googu nag dina ko fase wala mu delloo ko ay mbokkam ñu teel ko seen bopp ndax sama jëkkër xam naa ko bu baax te bëggul benn bruit boo xamante ne da koy sonal. su la ko sëriñ bi waxee seetal bu baax li ngay def daal bala maa def ndax su ma ko defee duma ko mën a dindiwaat ndax mën nga maa bañ a gisaat ci sa ngiru dund. kii di xaritu wujj Aysa bi nag si la ko waxee defal ñun amuñu benn temps bu ñu perte te amuñu dara la ñuy xalaat ndax moom nag dafa nekk ku am fit ku sañ wax. bi mu ko waxee loolu nag si la ko sëriñ bi daane ko daal di laaj ki nga xam ne mooy wujj Aysa ki nga xam mooy wujj Aysa tamit daal di confirmer loolu ànd ci la xarit bi wax. si la ko sëriñ bi laajee ana weexal bi nga xamante ne wax nañ leen ko ne fii ku fi ñëw moom ngay indi si lañ jëlee ñaari kees jox ko ñaari kees yooyu nag moo ngi defoon ay sàngara ba fees dell muy ñaari keesu sàngara. si la ci kooku mooy sëriñ bi daal di jël ñetti bitéelu sàngara daal di koy naan ci saasi daal di jël ñetti bitéel daal di koy sang ci yaramam jëlaat yeneen ñetti bitéel xëpp ko ci xàmb yi jëlaat nag yeneen ñetti bitéel daal di koy xëpp ci nga xamante ne mooy bopp mbëtt bi. bi mu defee loolu nag daal di def ay njabaram tudd ay turu Aysa yu bari daal di koy ëf ci lii nga xamante ne mooy bopp mbëtt mi. bi mu defee loolu nag si la commencé di jël pousse yi benn par benn di ko jam ci bopp mbëtt bi. bi muy def loolu nag Aysa fi mu tëdd ci loolu hôpital bi moo ngi yëg pousse yi nga xamante ne ñoo ngi koy jam maam moo ngi saf ci boppam moo ngi yëg ne ci boppam daal am na luñ ciy jam. kii di Aysa nag moo ngi def ay mouvement ci kaw lal hôpital bi ndax moo ngi yëg ne am na lu muy yëg ci bopp bi di metti loolu daal. ci noonu si la sëriñ bi jamee benn ñaar ñett ba téeméeri pousse yëpp mat bi téeméeri pousse yi matee Aysa dafa yeew waaye bi mu yeewoo ci hôpital bi Aysa dafa def lu yéeme ndax dafa yeew rek yuuxu ay yuuxu yu foor loolu. ba ñu nekk sax ci biti hôpital bi ñoo ngi leen dégg yuuxu yi nga xamante ne xew na ci biir hôpital bi ba malade yu bari senewu ba ñi nga xamante ne toogoon nañ foofu di faju mooy ñi nga xam dañoo feebar dañoo senewu loolu ndax yuuxu Aysa yu foor yi. waaye nag Aysa yemul ci yuuxu yi dong dafa boole di dagg li nga xamante ne mooy biteel yi nga xam ne sampaloon nañ ko ak li nga xamante ne moo koy may pour mu mën a nooy bu baax liñ ko defoon ci bakkan bi lépp la dagg jug taxaw kenn mënu koo téye
docteur yi sax am na ci ñoo xamante ne am nañ doole loolu ñëwoon doon ko jàpp mais Aïssa lu muy nekk jigéen dafa mel ne boobu dañ koo sol doole kenn mënu koo téye jëkkër ji nag jaaxle na loolu ndax bokkoon na ci ñu doon ko téye mais ba mu demee di ko téye Aïssa da koo bumax mu daanu jël bu metti ci noonu nag docteur yi jaaxle nañ loolu ndax kii di Aïssa deret ji nga xam ne doon nañ ko may ak biteel yi ñu ko sampaloon daggate na lépp ba yu bari tuuru te deret ji avant ñu ci jot pour may ko sonn nañ ci loolu ndax fu nekk ñaan nañ fa ndimbal pour ñu mën a may kii di Aïssa deret ku bëgg xam nag Aïssa fa la mujjee ak ëmb boobu noonu dam ñuy xaar ci suñu ñetteelu épisode muy épisode bii di ñëw dinañ leen wax fan la Aïssa di mujjee ak ndoxam googu nga xam dikkal na ko ak ëmb bi nga xamante ne ñoo ngi en cours maanaam ñoo ngi xaar ay information génn ñu wax leen ba xam ëmb bi baax na ba tey wala yàqu na ñoo ngi leen jox dig dajee beneen yoon incha allah. dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte